jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz ñoo metti mbégte ak kontaan bu baax a baax tey naa ñu dalal te ki nga xamante ne mooy sëñ Cissé ñu nommoon ko lool nag depuis boo weeru koor gi tërëw ba léegi mun nañ ñi xaw nañ ko gëy gis trop xaw na def raar tuuti nag ba àdduna bi fu ne ñu ngi koy laaj ci li nga xamante mooy ci mbokku internet Actubuzz yi di wax li nga xamante ne tamit di ko dalal di ko xam ne nañu baal àq bu baax a baax ci li nga xamante mooy ci weeru koor gi di wax sénégalais yi seen xarit ñëw na ak seen soppee yi nga xamante ne moom ngeen tàmmu di suivre moom ngeen tàmmu tamit di ko déglu fu ne ci àdduna bi tamit moom mooy sëñ Cissé naa nag sëñ Cissé nag tey moom tey sañse bi mu génn moom tey balaa bi dafa rafet lool sëñ Cissé bii moom xam nga ku fi jaar moom bi rafet na lool moom tey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julliti ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiite nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru yàlla yàggal ko fi lool dem wér ak noonu lañ def di ñaanal tarixe yëpp Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp comme nan ko daan defee yàlla yàggal leen fi lool ñoom it di baalu askan bi àddina sépp lay wax sax rawatina Sénégal gi ma nekk maa ngi leen di baalu wax ci weeru shahru ramadan bi ñu nekk nga xam ne weeru ngëneel la weeru woo xam tamit dara gën a ko am màgg ci weer yi yàlla sàkk yëpp rek ñoo ngi ci baalu àq ñëpp di ci baalu àq tamit ñëpp di ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén doon at ma ñëw dàq at ma ca topp ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyu baax di leen baalu àq yéen waa Actubuzz bu baax a baax. jërëjëf sëñ Cissé kàddu yooyu am na solo lool fan la ñàkk jot a gis lan la woon ci weeru koor gi. waa dëgg la xam nga ne weeru koor moom daanaka buy jub si waaw nga jéem a préparé wu xool nooy dunde ci weer wi gi noonu doon da sax jullit moom damay dégg sax ñu bari di wax naa weeru moom daanaka boolewul nga comme ci jaamu yàlla yi sax ak yeneen weer yi wuutan te fekk na ñoo wuute ci jaamu yàlla yi kon daanaka kiiw na daanaka danoon nekkan ci suñu ruq rek xam nga loolu moom moo taxal ñu xawoon a kii ak yooyu loolu tax ñu defaat sorte nag génn baalu àq ndax ay sénégalais lañ ci réew mi lañ juddoo fi leen yare fi leen màggi tamit ñu génn baalu àq sénégalais yëpp te xam ni Serigne Cissé demutoon fenn moomoon fii ci réew mi rek jërëjëf sëñ Cissé li nga wax am na solo lool ama kàddu gi am na solo lool nee naa la moom mooy xaritu sénégalais yi mooy fan ci ñëpp moom laa tuddee léegi moom social sëñ Cissé borom social moom laa ko tuddee parce que saa bu gars yi jaaxee rek ndeysaan sëñ Cissé nga gis mu def benn taxawaay génn def ci taxawaay bu am solo mais sëñ Cissé jamono ji tamit ñu ngi dégg ay coow yoo xamante ne coow yoo xamante ci réew mi la ci réew mi Sénégal te yéen yi nga xamante ne te yéen kilifa yi dara ñor leen lu réew mi dara ñor leen tamit lu Sénégal ñu gis depuis démb ak tey ñu ngi commencé dégg ay problème yi nga xamante ne tey amoon na fi di si mel ne ay problème Adji Sarr ñu di si dégg ay turu ay Mamour Diallo di si dégg ay turu Bougane Gueye di si dégg ay yeneen turu ay maître El Hadji Diouf lu ne am na ci jamono joo xamante ne tey am na leen lu ñu soxla loolu coow la Adji Sarr. waaw abu daanaka loolu sax duñ ci faral di wax wante comme dinañ ci wax daanaka boo xoolee loolu nag mooy réew mi dellu ginnaaw dëggantaan mooy lii ndax boo xoolee problème boo xam ne ata ngi nii daanaka ci kenn nit rek benn jigéen daanaka kon dama lay wax ni la réew mi avancé wul day dellu ginnaaw ndax damay jàpp ni télé yi amuñu luñ def yenn yi amuñu luñ def te nit ñi tamit amuñu mu xëy ba tax na ñu jël benn problème boo xam ne chaque jour rek ci leen di waxtaane chaque jour ci leen di def débat muy ndaw soo xam daanaka du ma bëgg di tudd turam di tooñ ak yooyu laay bañ wante amul njëriñ ndax boo xoolee réew mi laaj na leneen lu bokkut ak lii boo xoolee ñoo ngi dugg ci weeru koor yi dund gi seer na lu mel ne gaz yi ñëpp a ngi ñaxtu diwlin bi marché yi boo ci duggee sa yaram day daw parfois yow nga joxe dépasse sa soxna ñëw sax yow nga gis li nga ko joxoon jeex tàkk loolu moo gën a farata ñu nekk na am kii andi kii Adji Sarr moo def wala diw moo def li wala ne yooyu amul njariñ li am njariñ mooy nan xool lu jëmale suñ réew mi kanam beneen bi ci topp am na leneen lu gën a farata muy gaynde yi nga xam ne coupe du monde leen jëm ñu jéem a waxtaan ci loolu xool ne ne ñun loon avancé loo réew mi xool damay njëriñu réew mi wante di xool loo xam ne chaque jour rek suñuy doom day juddu di gis loo xam ne tey jii nii image yoo xam ne tey jii nii suñuy doom pour ñu yaru ci réew mi sax du yomb te Adji Sarr moom soxna la dafa war a am njaboot ëllëg te dafa am ay waajur ëllëg lii ñu koy waxal tamit tax na bépp jigéen bu nekk Sénégal rek pour nga siggi du yomb te wax dëgg yàlla jigéen nu mën a mel moo jur suñu waajur te jigéen dama bëgg jigéen mu xam ni lu fi baax mooma wante tamit lu fi bon mooma ndax jigéen moo jur xalifa moo jur président moo jur waliyu moo jur yonenti moo jur lépp kon damay bëgg jigéen chaque jour muy am woyu rafet wante di am woy yoo xam ne tamit day mel ne da nga koy ndamook kii jaar na ci man ba jàll kii jaar ci man ak yooyu amu njëriñ ci wax ji tamit dégg naa ci lu mel ne Bougane Gueye yaakaar naa Bougane moom bu ma déggee lii moom ba mu ko déggee moom
bu dee moom ci la bokk moom daanaka bett na moom ndax mënuma comprendre ni da nga nekk jeune sénégalais nga ni réew mi la tax a jóg ba tax na nga tuddee sa bopp gëm sa bopp réew mi xale yi jox la bopp ngir lan gëm sa bopp gi ngay woote kon buñ la gisaatee wala ñu dégg la ci ñàkk fayda yi rek man daanaka man moom danga may kii quoi danga may bett danga may bett xaw ma nag wante wax moom da ngay dégg rek ndax da ngay dégg ba kere ngay gis leen wan daal bu dee moom lii moom ci la bokk moom bett na moom di xamal leen ni Adji Sarr mii na bàyyi lii muy nekk réew mi danoo tal leneen lu dul ay Adji Sarr El Hadji Diouf ak Sonko Macky Sall ak ñëpp danoo tal leneen loo xam day avancé loo suñu réew mi na président Macky Sall génn fii wax ci dund géeg leneen ak leneen jeunes yi nga xam tey ji ñoo ngi fi bëggum xëy amuñu liggéey te tey ji ne lu bari war leen na Macky Sall wax ci loolu moo ëpp farata ñuy def chaque jour di détail ci Sonko Adji Sarr ak ñoom ñëpp loolu daanaka day taal sunum réew ginnaaw rek te boo xoolee Sénégal sax moo ngi taal ndax problème boo xam ne at ba léegi ñoo ngi koy wax kon réew mi daa mel ni taal na avancé wul kon daal loolu laa si wax daal li may wax daal mooy Adji Sarr yii muy invité na ko bàyyi yii amul njëriñ amul njëriñ saful sàppul amul njëriñ waaw loolu daal laa si bëgg wax daal jërëjëf sëñ Cissé kàddu yooyu am na solo lool li ñu ci wax loolu Sénégal yi nañ ko dégg lañ ko fexee jëfee ko am na leen luñ tal lu loolu mais sëñ Cissé ci côté ki nga xamante ne mooy fi may des ak yow ba léegi mooy ci mbirum wàllum xëy mi jamono ji da nga gis ko xamante ne crack la jàng am ay diplôme yu baree bari mais bureau bu mu def rek du ubbeeku xam naa bu jëflante yow ci côté ñaan dina mën a am liggéey waaw boo xoolee nag li ko waral daanaka lu baree bari lu woon ne wàllum cet tamit day sonal doomu aadama ndax dangay gis koo xam ne day nekk ci école di jàng di dagg première deuxième ba jeexal kii yëpp war a dem wuti di liggéey nag diggante bi mu dagg première ak deuxième nag foofu la ko moroom ma mi catoo wala way cat nag di ko sonal di ko jàpp fi mu koy gën a sonale nag fi mu koy jàppe dëggantaan mooy bu demee ba jeexalum jàng nga war a commencé liggéey bu ko defee bureau bu mu dugg mën naa dem ba déposé kayitam ba woo des ci rek pour ñu woo ko wante da ngay gis ni duñ ko woo wala tey jii mu wax ak nit rek ba tënk ay kàddu ba rendez-vous des ci rek wante du mën a am rendez-vous boobu kon mu mel ni cat tamit bokk na ci li sonal ndaw ñi ndax dama ni la cat moo gën a bon liggéey chaque jour moo ko man ni ndax liggéey man nan laa liggéey nga ñaan la mu toj wante cat nag bu nekkee ci yow moom ba fees dell ci saw yaram da ngay sangatu rek muy deñ te mën ngaa sangoo cat léegi génnewaat ñu catu la kon li ci baax mooy ngay dëkkoo di sangatu cat bu ko defee nag lun la cat lu nekk rek boo sangoo mu wàccaat loolu moom mooy kii wante boo xoolee ndaw ñi liñ gën a war a fonk muy cat kaaraange naam cat lu bokk ndax cat moom mooy kaaraange rek mooy kaaraange ndax boo xoolee liñ lay ñaanale ci cat garab gi lay jox pour mu din sa cat mooy day toj liggéey daa ànd ak toj liggéey ba pare di dindi cat ci yow kon cat moom boo ko kéere boo ko fagaroo rek mooy fagaru nga kaaraange wante may xamal daal ndaw ñi bari na ñuy dox fii jàng ba ni ar bari ñoo xam ni tey jii wax dëgg yàlla liggéey kese lañ bëgg am nañ mooy yëpp wante cat moo leen sonal lun dugg lu nekk mu yàqu lun yaakaar lu nekk mu tas fun jëm ba foofa tey jii da nga leen di jël sax yóbbu leen ci bërëb ñuy liggéey bu liggéey ñaar fan ñetti fan génnaat ca liggéey ba yooyu yëpp day jëm ba cat di la def yooyu yëpp daal loo yaakaar muy faral di tas ak lu bare bari yooyu xeeti cat la daal wante képp koo xam ne moo ngi sa yaram rek baaxul nga jéem cee ñaan ba ndax cat moom li ma ñu doon wax bu rey day seemel ba nag mooy foo bunt boo fëgg du ubbeeku di ami gàllankoor di feebar tey boo feebaree tey suba nga tane yooyu mooy seemal bi ray bi nag mooy way yasbullah yéen yàlla na ci yàlla musal mais ci yooyu nga lim tey ku ci jokkante yor incha allah ba aju di nga fexe taxaw ba ajum faju waa ñun moom daanaka dañuy dem nañ ba nit ñi ràññee ñu ci fii xam ne ñaanee suñu métier waaw wante képp koo xam daal yooyu moom nekk na ci yow rek incha allah moo xam nga bëgg kaaraange cat ak wala noob ak wala liggéey ak wala papier ak yëpp loo si bëgg rek boo ñu woowee ñaanee suñu métier incha allah dinañ la waxtaan ak yow waxtaan ba déggoo si buñ si déggoo si kàttanu yàlla ndax li may wax chaque jour rek ñaari mbir la man yàlla laa gëm yàlla wóolute ab jullit la nekk taaliba Cheikhul Khadim daanaka bu ma dee ñaan ci yàlla laay ñaan képp koo xam déggoo nañ ci rek incha allah mun na ci ñaanale am nañ ci yaakaar ak yaqin bu baax a baax incha allah donte yàlla ni ñaan nag jërëjëf sëñ Cissé kàddu yooyu am na solo lool li nga wax fi léegi nekk na loo xamante ne te lu am solo la mais mu wax ci côté yi nga xam ne mooy ci ponk sarax da nga gis ne Sénégal yi bari faratalu ñu rek li nga xam ne mooy di génne sarax lu bari sarax lan la mën a def ci doomu adama ak ban aar la mën a aar doomu adama waaw abu daanaka sarax moom li ma ci wax chaque jour mooy nee naa la ñaan jëmm la sarax mooy ruu
te jëmm nag bu nekkee te amul roo jëmm ga du dox sarax nag moo ëpp dool fuuf ci ñaan wante sarax nag dafa nit ki yow di nga am sa sarax boo xam ne moom nga war di génn chaque jour wante am na sarax boo xam ne tey jii nii nit ñi fi ni juume mooy sarax bi nga war a génn chaque jour jàpp na ni boo dee da ngay lijjanti ay kayit wala ngay lijjanti dara sarax boobu da nga kaa war a génne déedéet sarax boobu moom ci yow la bokk mu ngi mel ni ngay xëyee suba di naan rek noonu la bokk moom say mbir ci say mbir lay dox wante dafa am sarax yoo xam tey jii nii bu dee da ngay lijjanti dara bokkut ak sarax bee mën nga génne sarax bee génne waat sarax bee boo dee lijjanti ay kayit wala ngay lijjanti dara si nit wala ngay lijjanti dara bu ne am na saraxu boppam bu ne am na saraxu boppam moo tax nit ñi faaw ñu fonk sarax parfois nga gis nag nit sëriñ jox nit gàllaaj mu sangoo ko ba mu jeex du gis njëriñ la te fekk nag gàllaaj gi avant mu koy sangoo wala bu ko sangoo pare am na sarax bu mu war a génne ngir gàllaaj ga mën a dox yooyu nag sëriñ si dañ ci war di bàyyi xel bu baax ak tamit ñiy ñaanlu kun jox garab nga laaj ndax am na sarax bu jeexee wala bala ma kaa def ndax dinaa saraxe yooyu da ci am solo boo xoolee nag yu baree bari nag mooy téye ñaan ga te fekk na liñ leen jox baax na wante sarax ba leen génneegut léegi nag yooyu moom moo ci wante sarax moom képp ku la ko fonk ndax sarax day guddalu fan di foom bu deegu ñaaw yu baree bari da koy def yu baree bari da koy def mën naa jàpp yoon fii war a dem fii gis ni lii kat wayasbullah sama oto mën naa def ni wala nangam nga laaj ci seet gi mun la boo defee sarax nangam nga dem def sarax ba yoon leer naa ñu nooy nit parfois nga war a dem tukki nga gis ne ay jafe-jafe kese la nga xool ko mu wan la sarax bi boo ko defee nangam nga def sarax boobu daal dem xam nga kon nag sarax daa baax wala nga tëdd gént loo xam ne baaxul ci mu war a nekk feebar nga xool ko daal def sarax boo xam tey jii nii day fanq tawat ja sarax day fanq tawat di fanq lu bare loo xam tey day ñëw ci doomu aadama ndax dafa gën rawatina nga xam sarax bi ngay saraxe wante bu dee tey jii nii da nga war di saraxe lu ñuul dem saraxe lu weex yaa ngi tëj sa bopp yaa ngi indi sa bopp ay jafe-jafe te chaque jour nit ki war na di xam sarax yi muy saraxe jafe-jafe kon nit ñi nan xamaat sarax yi muy saraxe ndax sarax dafa bokk ci doomu aadama bokk na ci liy doxal nit même boo dul sangu tam xamal sarax yi nga war a saraxe rek loolu da lay dimbali bu baax a baax daal da lay dimbali bu baax a baax am na xeeti sarax yoo xam ne findi nii rek bu ma ko doon def ci dugub laa la koy defale bu ma ko doon def lépp ci dugub laa la koy defale am na yu bare bari yoo xam daanaka neexuñ ñu koy wax fii daal waaw neexuñ ñu wante ba ci dugub nii rek dama ciy liggéey kaaraange yoo xam ne duma la sang duma la def dara damay jël lim ba ma bëgg rek lal ko nii ci benn perkaal bu weex wax la ni la sotti dugub ji nga sotti dugub tëdd ca wax la tëdd ci ñaata minute bërëngul nii defal nii nga xam sa kër nga koy def boo ko defee moom lépp loo xam nekk na ci yow moom day toj moom te beneen bi topp moom da ngay am kaaraange trop wërsëg bi tamit xam nga day gën a yokk daal xam nga dugub moom saa boo ko wolee rek da nga ci séentu loo xam ne li nga doon gis ci avant nga koy wol ak boo ko wolee du doon benn noonu la wërsëg yi mel nag jërëjëf Cissé kàddu yi am na solo lool gis nga li nga xamante mooy ñu fas yéene waxtaane fii mais Cissé dama laaj tuuti ci benn affaire li nga xamante ne tey mooy ci koo xamante ne dafa jënd kër gu bees bëgg cee dugg wala nga jënd oto bu bees wala nga am bërëb bu bees pour place bu liggéeykaay bu bees yan façon ñaan nga ko war a defal pour mu commencé liggéeyam du am ay gàllankoor oto moom bi ci gën bu dee nit ki moom mosu kaa am moom bi ci gën moom nga wut couleur bu weex moo gën ci nit ki ko musta am mooy gën a yàgg ak yow daal waaw boobu moom dama koy laabire nit ñi bu dee mosoo am oto sa dund nga am oto yàlla jagleel oto bi ci gën moom wutal couleur bu weex mooy gën a gaaw a toog ci yow wante yeneen couleur yi boo xoolee boo ko amee da ngay dëkk ci ay jafe-jafe di xoosoog di paani moteur ay gàllankoor yooyu yëpp da la koy waral wante képp koo xam ne tamit yor nga ko tam war nga di ci ñaandu waaw war nga ci ñaandu xam nga lu tax ñu nga ciy ñaandu mooy yoon yi ngay jëm xamoo leen te yoon yi ngay jëm tamit dafaa nga gis fa yoon yoo xam tamit fii ay jinne dañ fiy jaar wala fii bërëbu rab la léegi nag bu oto bi amul kaaraange wala sa jëm yoo amoo kaaraange rek mooy waral oto yi këppoog accident yu gaaw yeeg yooyu bare fi nii daanaka dama lay wax ni boo dee par exemple boo doon dem fii daaru génn Touba di dem Daaru Musi fi nii ne am na ci guy goo xam ne mi ngi ci wetu yoon wi fii nii safoor su bari xamuñu foofu te guy googu bari na loo xam te ay jinne yoonu jinne la da leen di jéggi ci tali bi te boo fa accès war ngaa mën a def klaxonné ñetti yoon bala nga kaa jub ngay klaxonné ñetti yoon ñoom ñu xam ne yow mi yaa ngi ñëw ñu mën a ànd bu dee danoo nekkan ci yoon wante loolu ñoom nit ñi duñ ko xam loolu nit dëgg moo koy xam daal wante bu dee da ngaa yor oto daal war ngaa mën a wut ay kaaraange yoo xam daal yooyu moom moo la ciy musal daal moo la ciy musal ndax yoon yi ngay jëm xamoo leen léegi nag benn ay jinne wala yoon woo xam ne am na ay rab ak yooyu kaaraange gi nga yor ak oto bi
kaaraange gi mi kii moo la ciy dimbaliwaal daal. waaw beneen bi ci topp muy bu dee wàllum kër. ndax dama lay wax ni la fii nii avant muy nekk dara ay raba fi nekkan ak i jinne léegi nag boo leen fi bëggee dàq faaw nga am loo fi def ñu dàq leen fi. léegi nag boo fi defut dara reyoo fi dara wala tey digalul na dara wala ñaanoo fi dara ñoom dañuy bokk yow dëkk ci kër gi. dëkk ak yow ci kër gi. jamono ji may jàng gaawaan am na kër goo xam ni daan na def loolu saa bu toggee ba pare rek. ay dem ginnaaw kër la ni gis ci togg gi. nga xam ne genre yu mel ni moom moo koy waral lay yore di faral di tuur ndox yi tàng yeeg ci mbedd yeeg wala yooyu noonu ak ñàkk fonk yeeg yooyu moo koy waral. ndax bu dee da ngaa am kër. tey jii nii pàkk te ñaanoo ca yow yaag rab yi ak jinne yéen a fay dëkk léegi nag li nga leen di dàqe mooy nga jéem cee ñaan lu xam sarax bi nga war a génn ak ñaani nga war a def ngir ñoom ñu mën a déplacer dem feneen boo xoolee Dakar amatul place bu jinne mën a dëkk ak rab ndax fépp lañ dëkk léegi nag liy problème bi bari na ñu am kër fii kër goo xam des fois da nga fiy dugg teg sa tànk rek xam ni fii rabang fa wala jinne fi ndax sa karaw yu bopp da ngay sànni sa karaw yu bopp ni mi def ak sa yaram yi nii da nga xam ne fii bërëb bi jinne ak rab a ngi fi te ñoom waa kër gi doon ko xam te ñoom ñooy ànd ak ki mooy war a nga jikki-jikki gis xale boo xam ne doon jikki-jikki ji dox ba si yàgg mënatul dox wala nga gis ko mu daan wax ba si yàgg mënutoo wala nga gis ko yenn saa yi wax gi day yéex yooyu yëpp day am te Dakar la ëpp nag moo tax yooyu bu la ci suñ borom defee nga am kër yooyu da nga koy teel a xool seetlu ko xam bis bi ngay sanc ndax Dakar fonkuñu yooyu dañuy jàpp ne bis bu leen neex la ni sanc bis bu leen neex la ni tabax bis bu leen neex la ni kii déedéet dangaa war a xool bis bi nga war a tabax dan ngaa xool ba xam bis bu rafet la ak la nga cey génne nga def ko bis bi ngay sanc dangaa war a xool bis bu rafet la nga def ko nga sanc ca loolu daa am solo parfois nag nit dina xool bis boo xam ne gënul ci moom mu sanc borom kër ga balaa at maa del si mu faatu waaw yooyu yëpp da koy waral kon nit ki bu dee da ngaa yor bërëb yi bala ngaa tabax da ngay seetlu nga xool nga def ci la nga ca war a boo ko defee nag des fois nit sax ma wax la bala maa eggale question bi des fois nit dina commencé bâtiment di tabax bâtiment bi mën naa jëm juróomi at te du kuule te day yor xaalis bu mën a kuule te du kuule xam nga lu tax loolu ña dëkk foofu ñoo koy téye ñam fa war a jële mooy ñim fekkan fii lu mel ni jinne wala rab fekkan la fa jële woo ko fa ñoom ñoo lay téye ba doo kuule ñoom bëgguñu nga ñëw léegi nag boo forcé kuule moom na la leer na moom ci chaque fois ngay mujj te bari na fii bari na kër yoo xam boromi doole ñoo fay nekk te mu ñooy eggale kër ga te day jaaxa seeni mbokk sax loolu la moo tax daal ku am kër fexeel ba ñaan lu ci bala ngaa tabax terrain ba nga ko jënde sax war nga cee def dara ngir protéger ko bala nga kaa tabax nga ñaanu ji def ci lañ ca war a def bu ko defee nag tabax ba day mën a gaaw te ñooñu duñ la mën a yàqal dañuy fay jógewaat ndànk ak seeni bagage dem dëkki feneen ndax doo leen tooñ léegi nag nga mën a tabax dëkk sa dëkk waaye bu ko defee suñu borom defal la taw fe wante garab yooyu yëpp moom képp koo xam ne bëgg nga ko rek am nañ ci am solo yoo xam bu na ko liggéey ci kàttanu yàlla moom suñu borom dee ci def taw fe daal incha allah jërëjëf sëñ Cissé kàddu yi am na solo lool li ñu leeral léegi loolu am na solo xam naa li ñu des ay minutes bare tout léegi ñu tëj mais fi ma laaj ci li nga xamante ne mooy ci côté Sénégal comme qualifié na coupe du monde bi mais damay dégg yéen di ñaan tubaab bi sëriñ bi leen jàppale tubaab bi loolu la ñuy wax yàlla bind ñëpp bañ na wax ci alxuraan wala xadd karam naa benn aadama ñun ñëpp ay doomu aadama lan di abu tubaab bi day nooy ñuy nooy di amul lu ñu séparé di ñëpp la gàllaaj ji jàpp loolu moom daanaka buñ ko waxee sax dañuy ñàkk xam daal ande tubaab sax ñun dañuy toog fii nit am soxla ci tubaab sax ñuy téyel kooku loolu moom boroom xam-xam bu gàtt moom moo koy wax waaw boroom xam-xam bu gàtt moom moo koy wax Sénégal nag qualifié na ñoo ngi koy ñaane yàlla def mu jël coupe du monde bi waaw yi tubaab daal gàllaaj dina ko jàppal du ko jàpp daal na fédération bi tegaat fi mu tegaat loxoom rek boo fi tegaatee daal ragal naa di ngay gis tubaab boo xam ne xama li dal Mouhamed Salah boo kii rek muy kii lu ko raw mooy dal tubaab yi waaw loolu daal laa lay xam Sénégal nag yàlla def na poule bi doon nañ ko séentoo muy metti wante suñu borom def na ci taw feex baax a baax kon da lay war ni ak ndimbal la daal te lii tamit aw yoon la daal kon nag yoon wi buñ ko sàggane naan sénégalais yi takkuwaat jaajjuwaat gën a doole suñ bopp xol yeeg loxo yeeg yëpp rek àndandoo doon benn ñu bokk lu ni wuti àndandoo ko jëlee ko si kàttanu Yàlla. jërëjëf sëñ Cissé li kàddu yi am na solo lool kàddu gu mujj ak li ngay tàggatoo ak mbokku sénégalais ak mbokku internet yi. maa ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam di ñaanal tamit Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi lool tamit di ñaanal daal Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp yàlla yàggal leen fi lool te wér. maa ngi baaluwaat askan wi di baaluwaat ñëpp di ñaanal tamit waa bitim réew. naa ne suñuy waajur fi nekk ak suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy mag yëpp yàlla defal leen tawféex
ba ñibbisi ak jàmm. maa ngi leen di baalu àq ñoom bu baax a baax ndax ñoom mën naa la wax Sénégal ak may suivre wan ñoom ñoo ma gën a suivre. dëgg la ku bëri nga fay waay. waaw ñoom ñoo ma gën a suivre ndax wax dëgg yàlla boo waxee ñu ne sëñ bi dama am ci yow cofeel ba tax na bu ma dee wax sax yenn wax sax bëgguñu ma koy wax. moo tax daanaka bu ma dee wax nii noonu daal yàlla baax na daal nit ki daal war ngaa am ku naa la defal lii ak defal lii daal. waaw loolu moom moo am solo. maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax di leen ñaanal koor ak jàmm. maa ngi nag jéggalu bu baax a baax kàddu yi nag lu ci jub rek ñoo xam ne yàlla la lu fi dëgg ñun jaam bu xeebu bii la. ànd daal taalibeeb Cheikhul Khadim bee toogoon fii doon waxaat ak yéen rek. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.